loolu junni ñeent téeméer waaw aw saas la rek kenn ku ne mën na ko bu ko amul dina ko fexe yi muti ko Touba ca kanam nag ngir yombalal leen ko moo tax foo dem ci biir dëkk bi moo xam ci panneau yu mag yi nga xam ne dañu ko def ci ñaari mandarga yi ngeen di séen muy ay code QR xoolal waa ji jëlal sa téléphone defal ni moom scanel demal paiement tàbbalal sa junni ak si ñeenti téeméer bokk nga ci ñi jëfe ndigalal sëriñ bi lii nag fépp foo tourné ci dëkk bi di nga dajeek moom mbokk yi ci bâche Touba ca kanam ci panneau yi ngeen di gis ci flyers yi ba ci yow mi toog sa kër di seetaan télé mandarga yaa ngi nii ci émission buy jàll foo toll mën ngaa jël sa téléphone def ni sëriñ bii scanel code bi demal paiement dugalal sa junni ak sa ñeenti téeméer bokk nga ci ñi jëfe ndigalal sëriñ bi mbokk yi sëriñ bi nee na ku ko mën na nga ko def ku ko mënul na nga ko jéem te na ngeen fexe ba ñëpp yëg ko mbokk yi. kon nag alhamdulilah ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax di leen sant sëriñ bi li nga xam ne lépp